L'entreprise Al Mourtar Food Trading est spécialisée dans la fabrication, l'importation, l'exportation, l'approvisionnement et la mise en vente des produits alimentaires. Basée en Émirats Arabes Unis, Dubaï. Partout dans le monde, cette entreprise n'est plus à présenter du fait de la qualité de ses services qui fait d'elle un géant du marché mondial à travers par ailleurs la marque La Fraîche. La Fraîche mangue, fraise banane, orange, goyave, cocktail, ananas, coco ananas. Al Mourtar Food Trading, c'est la qualité au service de la clientèle. Avec La Fraîche, c'est toujours le meilleur choix. Kapayma, ay, kapayma. Moom sa bopp, kapayma. Envoie 0 francs, dépôt 0 francs, transfert 0%, gaawal kapayma. Ay, ubbi sama compte kapay. Nana nii lay mel, samay facture yëpp lay fay. Nana nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog. Nana nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code. Nana nii lay mel. Sénégal def, lu Sénégal moom. Lu Sénégal def, lu Sénégal moom. Ñooy représenté lu Sénégal doon. Moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund ba Sénégal yomb. Mën retirer 24 heures sur 24, wax ma quelle est la somme. Ok, jarul ngay sonal sa bopp, man ne lijjanti naa sama plan d'action. Ndax téléchargé na application bi kapay di gérer samay transaction. Na ma cash bi dal, na ma cash bi dal, na ma cash bi dal. Na dépôt bi dal, na transfert bi dal, na kapay bi dal. Kapay ma, ay, kapay ma. Moom sa bopp, kapay ma. Envoie 0 francs, dépôt 0 francs, transfert 0%, gaawal kapayma. Ay, ubbi sama compte kapay. Nana nii lay mel, samay facture yëpp lay fay. Nana nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog. Nana nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code. Nana nii lay mel. Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs dans tout le réseau EDK. Station EDK, Jollof Chicken, supermarché low price. Kon kapayma. waaw. maa ngi defarwaat. oui maa ngi génn te yow comme yaa naata rek a fi nekk te naata moom fan yii daa jël toog toog leen seen plat bi yam yéen a xam lu leen arrangé lu ko neex rek frigo bi am na yëpp. defar leen lu leen neex. man ba ma gisee naata xëy di valise di dem. ci laa woo Julie maman ne ko foofu laay ndogo waxal ak Dan moom la muy ndogo. kër Dan tamit dem nañ jël na sa saabu ndaw bi muy dem petit voyage yi muy yóbbu petit voyage. def na ci ñeenti yére ci fajar moom moo ma yee man bu ñuy dina xanaa sax. mais Dan bu daan génn daf may tànku. te ni mu tey man gis naa naata moom jiitlewul ak kenn. mais yëpp waay ñoo ànd. waxuma la ko de. man daal naata romb na ma. naata ban heure exacte la de parce que man kër Dan xam nga lu ma wax. Faama mën naa am sax ma fanaan fa su ma guddee fa lay fanaan man loolu moo tax ma ne naa profité dem ci Awa Ndaw jëli sama prix yi doxaale samay courses yëpp. mais comme naata dem na kër Dan dem. waaw tàggu na la mais man naata sax tàggu mu ne la romb rek def. naata ban heure la dem. naata dama julli fajar ba pare fi ma toog di wedd laa ko seen muy di fari. ñoo ànd bi fajar gi xotti. mel na ne booba xotteeku na. naata lu mu sol. waay. ay ñoo ànd cay laaj. ànd na yow ndax dig nga nekk. Faama lii lan la. Faama delloo si sa xel. Faama bul dem dikkal. Faama li nga nekkee teyoo ko kon ñoom la. demal yàlla nay ñoom ndax nga dal. kii yenu na ay dàllam. ici c'est moi la qui est boobu sama géwël la. waaw sama géwël la. tubaarkàlla macha allah gerte da lay bëgg. géwël bu sinis. dégg ak a jongo ma. sama waa jaa ngi nii kenn du yow ci même réew. ak a jóg xool loo xam may ma ci. loo xam wax ma. moo war. dig ma teral. teral sama njaboot. te dem dégg ko. waaw moom Fatou mun ma ko wàññi bàyyi fa ma ko ah. Kole Ardo Sow fi jàpp Kole Ardo Sow mi sañseel na xanaa mooy doomu nday madame Sam. ah day fase xam nga ni kuy wut am doomu nday day fase. waaw Jurbel. waaw déggal lii. day fase kay dëgg jub. Kole Ardo Sow ah. déedéet.
ah yow koo leen nekk jiw ne fa sekk yoo xamoo ni mu ngi génne mu ngi ni ma lan lay say ah lu mbokkee ko leer da saw nag ah mbokk kan nag du ci dëgg gis nga yow sama géer boo dëkk ak nit la wala dafa nag aja pare nga ne nit laa wala gâteau da ngaa gâteau nag aja bu nekkoon gâteau bu neex a gërëm nit lekk non géer lii lan la dégg ba jàppal gâteau bi laa lu tey di weeru koor nga def fa gâteau yaay demal kër ga. yow damay wuti kër ga te dama ñëw liggéey si ubbil fii man dama lay wéttali si affaire xaalis man doo fi toog bu ñu gisee mag mu toog ñoo xam ne yaay. waa léegi xoolal wax ji xoolal tafal lii ba pare tafal lii tafal waaw léegi li liggéeyu ma nii. non kontaan naa sa liggéey. waaw sa liggéey rafet na. waaw léegi wàccal nga dem ñibbi. wàcc de mënuma wàcc ubbil fii ba pare. lan. buntu bi doo ko ubbi li tax buntu bi doo ko ubbi Ismaïla. yaay xanaa déggoo yaay am na ñoo xam ne seen xaalis bëgguñu kenn di leen xamal dañuy bëgg sutura. mujjee doo dem. demuma. waaw léegi man ubbi ma. ah ubbi woo waaw kon toogal bu liggéey yow bu liggéey bu ngoonee ba waree versé doo versé ñu dàq la. ci biir sax léegi laa liggéey. waaw baax na demal boo demee man ma toog fii ah doo ubbi fii waaw toogal bu fekkee man maa tax nga lànk ne doo ubbi fii waaw baax na xanaa li ngay def dafa wóorul ah lépp rek ñii la waa koñ bi boy kaay toog da nga def ça va bien yow noo tudd man Saliou laa tudd. Saliou waaw. ah foo dëkk fii ci koñ non ci quartier bi laa dëkk soriwuma de. ah looy def fii sama yaay moo ma yónni. lu mu la yónni damaa ñëw def si kaape. kaape waaw yow xale bu ndaw bu tuuti nii ngay kaape ah mère loolu loo siy laaj. nga ni loo siy laaj mère. ah maa xam ne kat weeru koor gi damaa yaa xam ne sama mère yónni ma nga toog fii dama questionné. dangaa woor nii waaw damaa wóor mais. waaw nekk ndaw teewul dañuy jaamu yàlla. ak a doj ci xale ah baax na yow ma lay laaj rek ana Ismaël damaa yaa xam ne. Ismaël waaw dafa tëj na fii dafa tëj Ismaël dafa tëj Ismaël rek boy. lay géer bu la bëggee te yaay ja bëgg la lu mu am doo ca mos. géer bu la bëggee yaay ja bëgg la lu mu am yaay borom. Adja ban kaa nga andi tey. kaa ay sama yaay géer de waaye daaw may indi kaa nag xanaa kay. sama géer di ma nam ma wóolu ko. d'accord ni mu duggee kat dama defoon ne day yëgle xew wax yow. non maa ko soxla woo ko dama ko soxla nag. man kat xam nga rek sama yére yi laa bëgg xew bu ma dem yi sol ko nag. di nga denc yére yi nag ban julli ba pare añ nan ndënd yëpp ci weeru koor la ne añ nan ndënd yi yëkkati leen ndënd yi ñu ko aj nan ndënd yi nit ñaa ngi tudd. ma ñëw bàyyi ma añ nan ndënd yi yow kay. mën nga ko war a laaj de yaay Adja dama ko soxla woon nii. waaw moo tax ñu ngi toog. waaw Adja kon nañ bëgguma la déranger waat bii baa moom dama la déranger toog bàyyi xaju leen fii. sax ñu ne rek mu doon xalaat sax. wala bàyyi sax déedéet man kenn du ma bàyyi ak sax. jël moo gën a wóor. jël sa sax. daa. ñuy ñëw léegi dégg mun leen ko waxee fii rek. daa am lu wax nit ki am lu wax nit ñi lii lu ñuy wax nit ki la. yaa du lépp nga mën a xam. man dama ko nëbbu ma réer la. man ku ma nëbbu ma réer la. yow moom du ma bokk ci lu lay nëbboo. Adja kañ lañ sa yaay da xam nga mu ne kay dem fa teru ndey yi. billaay bal ma. première rek la dama wax. Adja ba tey gisoo sama sambara couché bi nag kay yëg ci kaw. waaye nag bàyyi ba beneen rek tey dama am feneen fu may jàddi nag xool. kii toog nii lu mu xam rek moo tax ma ko ni dem ci kaw. jàppale ma rek nañ ko ne mbàpp fii lu waxtaan dafa ndànk. yéeg deuxième étage. waxalaatoo nga moom mënoo problème wala nga def ma di wax waaw. nan wax ndànk Adja yow la benn problème nga am mooy foo dem da ngay def ni làng la faaw nga ŋàllee ko fii nag du làng diggante géer la ak géwal gu toog di discussion maa la soxla woo la pour privé su ma sañoon ci kaw la ñuy yéeg man li yéeg bi métti ci yow rek moo ma jaaxal doo mën a waxal ndànk Adja man commencé naa jaaxle parce que naata nag woo nga ma fi téléphone xam nga ni ma ci njëkk yi la bokk. ma gëm ko ba woo Baye Modou pour mu teral ko mais naata ndeke am na leneen lu ci luus ndax naata ndeke nee na entreprise bu daan yëpp dañ jàpp ni jabaram la. kan jabar ja Baye Modou kan sax ñëw na fa ba ma jox ni ko taraanga naata. wax nga ko li mu fi andi. wax naa ko ko waa wax naa ko ko. waaw yow Baye Modou dafa baax ndeysaan. waaw bisu amee laa ko doon wax de. daf ko bisu amee doomu nday madame si. waaw mais waxuma ne ko Adja Fall lay wax. waaw dama la koy dëggal rek. mooy ministre DGP. ministre DGP. waaw moo leen yor GP yëpp moo leen jiite. yeggali leen damay fudd rek samay temps dama sonn.
yeggale leen continuer leen li ngeen doon waxtaan sama yoon nekku ci. fay nekk di gannaaw. madame Ba bu Yves di jëy nee ko bu biir am na indee ba dafa dañ kumpa tànk xamul mais du ko xam parce que sama ménage xam nga nu mu commencé di ko ruubee damay joteeg kër dan wala ma weranteeg naata bu ñëwee ñoom lay appuyer mel ni ku ma xamul faama di ma désolé faama dalal da nga pertir ba gëmal sa bopp ma ne ko gëwuma sama bopp man du ma nit bu gëm boppam. man de su ma amoon loolu man mii ñàkk yaay ma jël. ndeysaan yaay dafa neex. yooyu muy def yëpp moom yow lay defaral. mais dangaa xam. faraluma. te tubaab moo ne. qui aime bien châtie bien. je sais tubaab moo ko wax ni ngay bëggee bien noonu ngay meree bien mooy qui aime bien saki bien li ma la bëgg a wax mooy kër da mook naata affaire yi dem na ba commencé na luus boo gisee ma woolu la ndekete naata nee na kër da daf ni ko daa mel daf koo takk Dubaay. ni ma kër gi sax damaa bëggoon sama sañoon faama ngeen jàppee ne sama jabaar la ma ne ko yow kon ma teggi ñetti karo yow kon damay teggi ñetti karo daaneel buntu yow kër da kon ma suul leen yow xam nga ni man wujjewu ma nag. déedéet wujjewu ma. kon xam nga affaire yi luus na donc est-ce que naata sama njëkke la naata lan moo ko indi sama kër est-ce que ñëwul di mbubboo turu njëkkee naata lan la jaxasoo naa il faut nag nga demal ma ci Fatima jóge na Paris ñëw na demal ma ci Fatima soo demee nga laajal ma ko mook dana bokk benn baay njëkke la. maaleykum salaam. kaay waaye yow kaay ngay ma ñaxi nii yow nga taxaw nii waaye yow tamit koy seet. maman ani Bouchou. fii KP moo fi am Bouchou amu fi. Ismaïla. waaw. kooku tuddul Bouchou. man Bouchou laa koy woowee nag. ndax la nga koy woowee Bouchou. sama copain la. copain. yow xanaa wooroo. damaa woor kay. dangaa woor. dama jaaroon nii rek. heure bii xaalisu ndogu bi ma ko war a def xel. xaalisu. ndogu bi ma ko war a def xel. kon daal bi weer wi buñ ne taafeer weerum koor premier jour ba 20 jours yi yow yaa koy toggal kon su nee moom ñëwul ndax fii la ñu dafa bari liggéey rek te sa kër lay dem yow. man la de maa ngi nii maa koy toggal ndogu yu su baax ngeen paree après bu ngeen doyoo pare da ngeen dugg ci néeg. su ngeen dugg pare ngeen dugg ci néeg. non dañuy toog waxtaan rek. baax na. lii nii sax. bébé. comment tu vas. ça va. bien. ça va. mais yow kii seetu la Bouchou lay seetu. waaw bourse transfert d'argent bu bees la. yow fii KP fi nekk. non ci biir KP la nekk. Bouchou bi mi ngi ci biir KP. très bien. tu sais rien. kii yàlla laa wax lii bu ma ci jógul rek xoolal bu ma ci jógul ne ci kër dëkk bi xale yu ndaw yi tuuti 15 ans 12 ans 13 ans di cippiri kenn ku ne di dugg waa koñ bi di seetaan 2023 lañ toll 24 25 26 dëkk bi day toj ñii buñ leen arrêté wul dañuy toj dëkk bi loolu nag ñii lañu war a jàpp baax na rek man dinaa ko lijjanti man mi nga xam ne sama doom moo nekk fii di Bouchou mi yow dama tàggu sax yow daa ci ba tàggu na kii lan nga ko wax ba mu romb ma di ba njaxi ni lan nga ko wax leneen kaay toog yow kon da ngay liggéey nii yaa la laa def kon baax na léegi xam nga man lan la comme man yar naa la fi ma la war a yar te li ma la defal waxal lépp yow doo ko def man maay dem ngusnaax laa jëm taxal la fa jabar suba ma goo xëy dem ngusnaax gannaaw suba ñu tax ko ma indi ko mu sëy si mu jeex. déggu ma dëgg de. kon li nga dégg du dëgg. ka lañ takkal jabar man. yow la ma doon ñu may takkal jabar. nga bàyyi yi ngay def Bouchou yi nga bàyyi Bouchou yi ak xale yu ndaw yi nga xam ne xale yu ndaw yu góor yi sol ay jaraabe di xaw ma dara lu ñu jaay xam lu ñuy jaay. ngeen yóbbu fi ci ginnaaw. waaw yaay man xale bu ndaw laa. kan yow war naa mën a bëggante ji indi xool xale yu jigéen ñu fi ne yaay. yaay bëgg ci indi. voilà lii sax xam nga la yaay demal sax nga yaay ngi kër ga. ñëw ma fi laay toog yow da ngay wax rek waaye man xamoo ne maa la gën a dëgër ba. waa léegi dama nga takk jabar. dama takk demal. du ma dem tey suba laay dem. yaay doo jug nga ñibbi. demuma. non yaay da ngay ñibbi nag mère. da nga may forcé non mère da ngay ñibbi. da nga may forcé waaw. comme da nga may dàq nag maa ngi dem nodd nañ ko nag dégg nga ko de yàlla nag gis nga bu naree nangu day nodd xoolal maay dem bu timis jotee ma naan ndox ba julli ñaari ràq xoolal yow billahi wallahi taalaaxi bal bi tàq sa kaw. yaay tamit nag ka ma la wax ay bal tàq man dama ne la nga dem nga toog kër nga julli yaay ku la bàyyi. man waxuma loolu yëpp. yow gëstu ma naa am parce que su demee ba nga xamante ne nii naata doxaloo njëkk soo demee ci. nga ne man de for naa ci wéeru. toogal kaay toog. for naa ci wéeru bay. toogal nan ni mu gis nga nag
bul tuuti sa bopp toogal fi bul tuuti sa bopp. daa am loolu jot a dégg. waaw li nga dégg sax mën naa la ko leer fi nga ko yabal du fa dem. danga bëgg a fekk leen maa fekkee la police di bay maa ko yónni man na dem kër sëru dan mu gëstul ma naata lan mooy tànkam ci kër gi léegi ma wax la ko bopp. Adja nee naa ko mbaa yow laay waxal bu mu lay mel ni ku lay yónni. muy sama géew. ma ne dimbali ma ba ci nan xoolal na la dee gënal gàcce nag. am na yoo xam ne nag loo bëgg sa géer bu la ma ne gis nga loo doo ragal rek daf lay gaañ. waaye xam nga kii day sama nit. baax ci man lool. di ma teral xam nga bu ma wooyee di waxtaan ak man il faut dinaa ko déglu waaye man li baax xam naa ko yaa booy. waxal dëgg gi yow loo ragal dalay gaañ. wax ko de yaa ma jur rek dinaa ko gëstu wala ñu def test ADN. man ni yow dinañ def test ADN ni nga amul sama jikko ji rek man moo ma metti. yow mënoo génn ci samay wax yow. loolu am na ci bàyyi rek man dinaa dem bàyyi lépp sama loxo rek dinaa ko defar nu mu gën a rafetee. loo ci xam fekkeew ma de man de fekkeew ma li ngeen wax de dem. Fama bu la neexee boo defee nga ñëw ndogu si. waaw xam nga bu ñëw ndogu si yow sa ndogu rek. yow looy pël ci mim réew sa ndogu rek ak sa xeetu taaj. da ko bokk ak kenn sa xeetu sañse. merci. laa ilaaha illallaah xalaas. merci beaucoup sa poudre rek sa dangaj moom jégg ko attan. kenn attanu ko jeex na. nga ne bëgg nga kii di ko manqué. yow war ngay mujjee wax tey nga ko noppi nag yaay. suba teel ay laasam sax moo dàqati. ay laasama dàq. yow yaay lan la. man la sa laas suba teel luy problème bi sa laas suba teel. bu lijjeen sama laas ak sama lenn nag xam naa ko. yow da nga xamul sa bopp yow ñaanal ma gudd fan yow maa la supporté yow bu dul woon man. yow yaa war a génn sama digganteeg samay géwal samay xarit suñuy waxtaan affaire xarit yow man nga dem toog julli ñaana ma wala nga dem def yi fu ma. parce que affaire xale la du affaire yow yaay ba dangay man yaay sama maas. yow ku la supporté wul du baax. kuy sa maas. yow. ah may sa maas amoo maas. sa maas dañ laa réer. ok man ngay supporté malheureusement yéeguma ci moto ba may supporté. waaw kay man yéeguma kenn supporté man ndax yéeguma ci inspecteur bi. vas-y kii man xaw ma da yow de bu la yeboo nga xam ne bilaay maa am fu ma ne ak maa am fu ma mën a dëkk yow dama xam ne bu ma toogul fii benn góor du la takk kenn bu la dan waccee ku ndeyam liggéey du la takk. yaa ngi si jàmm. ku ma si jàmm de ci ay laa ne. ba tàngaay bi sonoon la rek. damaa sedd nda ba sàngu nii. maanaam mi ngi ñëw dafa génn. mais yaay dama bëggoon ñu profité ci occasion bi. comme man a yow dog ñoo fi nekk ñu mën a toog waxtaan. ma ne yaa ne ma génn ci say affaire naa ci génn naa ci say affaire nga téye sama bopp ci say affaire téye naa sama bopp say affaire yow it bu fekkee am nga jom xaw ma nag nga ñàkk jom boo amee jom téye sa bopp ci man téye ci samay affaire. mais yaay yow man ak yow ñoo bokk madame Guèye loolu rek moo tax ma bëgg ñu toog waxtaan. waxtaanuma damaa bëgg nga may ma eggale sama seetaan kii ma doon seetaan addis yi oustaz Modou Fall doon wax voilà. temu tey ba mu ne la takk suuf laa ilaha illallah waa jëlal na première partie bi deuxième partie inconvénient laa ilaha illallah loolu mooy musiba maama kumba bi bu demee ba ma dee maar détail kay duma ko wax bu demee ba dee ñàkk ba kanam waaw doomi di pulet fule fu ne mooy kër ga tas na c'est picc déggal ah dafa am président nga ni justice da koy bañ pour ñu wax tur bi mooy président bi ñu wax tur waaye mën nañ koo abréger mu ne woon xaar ma yokk ko ay waay oustaz man oustaz Modou Fall mii ak dégg de xadara Maalik la jànge si tit xam-xam neen la mu ne M A 2S loolu kay mooy association de malfaiteurs faux et usage de faux
mère wuy man xoolal li ma bëgg nii c'est simple comme bonjour dama bëgg incha allah madame Guèye bu ñëwee nga ne ko man maa la jël ba indi la ci kër gi parce que man naa ko waxoon ne ko dinaa ñëw sa kër ñëw jël si la pour yow nga ñëw ci kër gi loolu rek laa bëgg léegi dafal ma lool. amoo jom yow dafa jom dafa xëy nga gont ma jooju ndate mi ma doon wax yow moo yóbbu sa jom te dootoo ci jot man bu ma yàqal heure dog jot na jeex na madame Guèye nee na ma bàyyi man nëtër ci mbir yi bu ma ci waxati man maandu naa ci du ma ci wax danga maa bëgg a wax loolu ci ginnaaw dëgg man waxatuma ci kon yow tamit nëtëral mënoo maa ba may ma jàmm ma déglu oustaz kii Modou Fall mi ah. yow bu ko jàmm de mère. man I don't care. never mind I don't care never mind. ci waajtaay gis nga. def fi jeeg def fi jeeg rek ci def fi jeeg jeegal. en tout cas nice na trop. nii voilà bébé voilà xaaral ma dem am benn affaire ma rek dara. foo jëm. dafa am lu ma plané woon chérie maa ngi koy jëlee rapidement ñëw loolu du problème. yow waale kañ nga yab. wala yow da nga fàtte ne man jeeg laa man du ma jeget de jeeg laa ci biir kër ah kon li ma dressé pour lan la nga ne yow da ngay génn yow heure ndogu bi nga ne da ngay dem man ma dressé man jeeg bi toog sama digg kër. waale bëgguma am ak yow problème toogal nga ndogu ba pare. te dafa am lu ma fàttali ba ma dem jël ko rapidement maa ñëw. bëgguma am ak yow problème de man jeeg laa sama biir kër di sëy fonk sama jëkkër nag fonk sama sëy ma ne nga toog ndogu ba pare. nit sax duñ la may lépp sax nga bëgg a jël lépp jeeg bu toll ni man dressé sama table heure ndogu nga ne yow da ngay génn dem fan pour lan. tamit. sax duñ la may lépp nga bëgg a jël lépp. dem jël affaire bi rek loolu da lay wàññi. fii de doo fi bougé. dégg nga jokkoo keneen wala nga woo ko du jël dégg nga. Bienvenue chez Orange, votre correspondant de. ne peut ah daa fay téléphone ne peut-être pas pour le moment votre correspondant ne peut-être pas. ne peut-être pas. ne peut-être pas kay mooy dafa gën lu ma war a def bay fay téléphone am yow. des fois daf may raccrocher sax au nez yow xoolal naa te ñaata appel laa ko non man bu dee li ma sip seps non amut ay waay kër dan lu mu nar di tas ko di naan lu mu nar a def ñu naan baatare waaye kii lu mu nar a def lu mu nar non maa ko xalaat mais man yaay man maa jékki-jékki mel ni xoolal je suis perdu dama réer je suis choqué en plus que dama mel ni ku vide daal ku vide mais libre dama mel ni kuñ def mais libre kuñ teg ci mbedd rek futti sa yére def la yaramu neen nit ñi woow la nga nekk àllum neen man foofu laa toog te yow xam nga ne man lu ma mës a xalaat am na man damay sib sob sa dara rek loolu nekk billaahi kër dan bu dee li may foog Ali Baba Kumba Ndaana kii nag xamuma nag kii xamul ni ko ne may tëkk nag mais ma ko may daan gis nga dan fan yëpp boo ko dégloo du ma ko waxati kër dan laay wax dan ci am toog naa ak moom fii mu naan ma
waa entreprise ba danoo jàppee ni sama jabar la waa fële danoo jàppee ni sama jabar la te góor ñi ne leen ma majeure partie bi yaay bu nu bëggee takk jabar dañuy ñëw ni la yow temps yi bëggoo ñaareel waaye wuy ma su ma la indiloon ku lay jàppale ci kër gi nag waaye soo amoon wujj nag ragal nga wujj loolu la ñuy kaf di ko ba jékki-jékki ni ko mbàpp sa kaw ni la takkal naa nga waaye di nag waaye kon lay xam may kan kon lay xam ni poom du partan Fama ndax seetlu nga sa bopp lan lay xooli sama bopp pour ci lan liiru ñetti fan ngay nuroo loolu la nag man maa ngi kaa lekkatoo naanatoo kenn xamul looy nuroo góoma sama bopp yaa ngi sol yaa ngi defaru luy sa yoon ci leneen Fama fàtteel dan mii ci wax yi toppatool sa mbëggeel ak moom rek bul lijjanti keneen jàppal ne am nga wujj sama yaay dafa neex ba pare da nga bëri kaf kan na nag yow da nga mën a foo da ngay foo comme xale 3 ans da ngay foo comme maane mu ndaw non yaay yow kaf kat nga ne ma jàppee ni naata sama wujj man noonu laa ko jàppee ndax bëgg nag yow nga jàppee ko noonu dan noonu la wax ne nañ ko jàppee rek ñu daat ko koy jàppee nga sa wax yi nga xam ne ay waxu ale finti la gis nga ba pare yaay te yow dama la rus nag su ma la rusul woon di nga dégg moo bu gën a diis balaa ngay wax dangay xalaat ndax yow dangay wax rek di sànni doo xalaat te xalaat bi daf cee baax ndax ëllëg juróomi lettre la rek mooy pensée juróomi lettre positif exact nécessaire sage enrichissant je m'en moque de tout ça baax na kon wéroo yow wéroo lii laay dama sama yaay wéroo nag kon